garaaw bàyyi na ne ngëñ bu nekk rek tukkal na àddina bàyyi ma ne ngëñ yàlla gën noonu ngëñ bu nekk tukkal na àddina waaye bu yàlla gëñee xaq tumal moo koy dàngaafu dañu nag yàlla loo bëgg a jàmm yi man ma jëm yërmaan yàlla subhanahu wa taala moo koy segg di wàcc nanga nag bay atam mooy wa samsi wa duhaaha samsu mooy jant duhaaha ci wolof mooy yor yor ci ku dégg yor yor kon jant baa nga fa yor yoran fa tey ku ne xam ne yor yor ak jant ñoo war a ànd te yàlla ndigg jant bi nag doon indi yor yor bi pour que mu ndigg jant bi doon indi yor yor bi ku nekk na ca bàyyi xel ci musakara bi ngay musakara ci umaan yi ngay dox ni lii la jëriñ umaan yi ngay dox yëpp li muy jëriñ mooy résultat bi mooy maarif xam kon wasam si am na wa duhaaha am na yor yor bi am na wala xamar mooy weer bi isa tàllaxaa mu def bu leeree nañ la ko jollee wa nahaari ku ne xam ne ni bëccëg la isa moomu tamit su feeñee ba tàng jër feeñ ak leeram wa léegi encore guddi xam nañ ko waaye isa yax saha la si teg su kukkii lëm tërës kon guddi noonu li ñu jaxoo kay muy lëndëm waaye am na beneen guddi lëndëm ba ci nekkaan nag wa samaa i wa maa banaaha génne ko ci asamaan ak li ko tabax li tabax yàlla li tabax asamaan lan la lan ban bâtiment tabax la bâtiment boo xam ne ba ko tabaxee ci asamaan bële te bële màggatugul xobaatagul beneen mbir wàccu ko ci kaw suuf si kon yàlla génne ki tabax asamaan suuf kenn su ko bind loolu temps dara la ci ay yi moom yëpp benn ba nag am na arrêt indi nag wala ardement taxaxa ak yi suuf si ki ko tàllal kon ñu ñëw maa toog nii yemoo boo ko doon da ko ay pax ki toog ci kaw ki di ci biir waaye da ko tàllal kenn ku ne de sa aajo te doo fakk doo daan ci baax ki def lii nag juróom benn nga yëla bàyyi wax ne benn nga ñu bu nekk tukkal na àdduna bi bu yàlla waroon nit ñi li yàlla di gëñ ñëpp xala ko mu ni waaye yàlla nëbbu na ko xaq te moo ne dékk ko di ko dékk ba ca xalifa mu wàcce ko ci moom wante mu ne ko ne waxal nit ñi lii ca juróom benn ngay yooyu moo tollal yàlla boo xam ne inna rabbaka allaahu llazii xalaqa samaawaati wal arda fii sittati bismihi samaawaati wal ardi yàlla moo bind asamaan suuf ci juróom benn fan gis nga li mu yëpp mu ngi ci asamaan suuf moo tax ma la ma jox lim nga yëpp muy nekk di asamaan suuf rek suuf si wax nag kooku mooy xalifa yàlla ci suuf si yàlla bi waxee lépp mooy tamit dafa ne wa nafsin wa maa sawwaahaa gis nga ñëwoon ci nag bakkan ba tey kenn ko ci am nga bakkan nag lu ñu mën a xam yàlla waaye nañ bëri ak suñu bakkan toujours Yunus bi mu waxee li ba pare yàlla gëñ gi ba pare juróomi gi wàcce ko ci nit ki nee na man maa la bind yëngatoo kàccoo ak taxawa toogal benn pas faalaa maa fujjoo wa taxawa mu teg xadaaf laa man zakkaha wa qad xaba man dasaaha yàlla mu ne texe yàlla bakkan li nga xam ne moo sellal boppam boo ma sell si boppam nekk ci man damaa sellal yàlla ma lay sellal da doon sellal léegi ni dana sellal boppam te sellu bu doon ko sell boppam du àjjana kon ñëpp àjjana jëm ndax kenn mat ñaal boppam waaye yàlla bakk woo sa boppam yàlla moo lay sellal seen sa bakkan boobu yàlla mu ne sell tax ñenn kii bakkanam sell ci yàlla wa qad xaba man dasaaha te su ko ñee nga ko xam ne bakkan dafa tilim ci mu yóbbu ci leen du yàlla subhanahu wa taala xam nga li doon waa léegi kas bu sama ne bi taqwa samut bi taqwa isin baasa ashqaha fa qaalu ñoom rasulullahi naaqat lay bu suqya fii kiimta am na fii sa gëléem goo xam ne